sekkare ngi nii ci alquranul karim boo xam ni kenn du ko def laa wax njabar di def ci yaram insha allahu taala liggéey bu ñu la mën a def liggéey bi lu mu bon bon boo jëfandikoo sirru bi rek da ngay daal di am jàmm insha allahu taala. ñaan borom du ko gàntu da lay fajal sa soxla fa saasa wala mu dencal la ko ëllëg nga ko gën a soxla mu fayal la ko foofa wala mu dindi la loo xam ne dañ nga moo gën ci yow lépp. liggéey bu ñu la mën a def liggéey bi lu mu bon bon boo jëfandikoo sirru bi rek da ngay daal di am jàmm insha allahu taala. njabar nag signification wala définition njabar ci lislaam mooy lépp motuwaay yoo xam ne danga koo jël di ko utiliser ngir soppe xelum nit jublu ca yàqal ko wala nga jublu ca dëddale ko digganteem ak soxnaam wala digganteem ak boroom këram wala nga jublu ca nagamal aw yaramam ba duutul mën a def dara lu koy jariñ wala nga jublu ca moom entreprise buy dox nga jublu ca fay entreprise ba nga jublu ca yàqal ko lépp ak manière boo ko mën a jaarale rek ci defe loolu jàpp ne loolu yaa ngi ci biiru njabar képp koo xam ne dangaa jug gis nit ni ko yàlla def neexu la mënoo koo supporter nga fas yéene koo yàqal rek di jël yenn xam-xam yi nga xam day ànd ak ay jinne nga koy def di ko boolee ki jinne ñu koy yàqal ala kulli loolu mooy ak njabar goo xam ne kenn mën ko expliquer njabar dëgg njabarkat yi ñoom dañoo ànd ak jinne ndax li ma wax sànq ni alxuraan wax na ko doon rek jinne yi ñoo leen di jàngal ak njabar ba pare di ànd ak ñoom lay nit ku njabar ku ne daanaka dañ lay boole ki jinne bari na ñoo xam ni seen jëm bopp dañuy dem ba seen jëm bopp dañuy yëg xam ni ñoom dañ leen a njabar dañuy yëg ni sax am ñoom daanaka dañuy gis ay jinne maam dañuy seeni mbir day yàqu ba nga xam ñoom soxlaatul ku leen seetal waaye am na lu leer nañ ni li leen yàqal jinne la ak njabar la njabar goo xam ni dañ lay boole jinne mu lay yàqal di yàq seen mbir am na itam njabar yoo xam ni dafa bëri ay façon am na ñoo xam ni ni ma ko baaxoo rek surtout la ñuy tudd ci ab reen dagg reen ba nga jaare fa faatu am na ñoo xam ni ci luy law la ñuy jël def ko lu mel ni ñax googu di law damay fàtte tur bi nga xam ni buñ ko ci defee ba def la ko bokkut ak caxat waaye yu mel ne xeetu caxat la yaa am ne benn lay am buñ la ko def ba def la ko yow dootoo mën a jóg da ngay paralysé da ngay tëdd rek ala kulli haal tëdd rek yooyu yëpp ay liggéey yu bon la yoo xam ne nit ñu koy moo tax nit ki ak loo mën a nit ñi nag ñu bëree bëri dañuy bàyyi bañ liggéey leen ñu doog a gëm ni liggéey am na nit ki ak loo man foo mën toll bul xeeb sa bopp jiimale wut kaaraange bu baax ak lu lay musal bu dul loolu doomu aadama yi dinañ la yàqal am na ñoo xam ne ñu ñaan lan ñoo xam mënuñ la yéene tey bëgguñ nga tañe leen boo leen tañe as tuut seeni xol mayu leen ñu mën koo muñ xalaa ku laal danañ la gàllankoor jaral leen sax ñoom liñ am ci alal yëpp ñu yóbbu ci ay sëriñ su ñime yàlla ci ay njabarkat du ma wax ay sëriñ sax njabarkat yu ñime yàlla njabarkat yooyu njabar leen xalaa ku laal dafa nag lépp koo xam ne nit a ngi ñëw ci yow di la njabarloo diw sàngam nga di ko jéem a njabar nga xam ne kooku boo dee amul lu la tee tàbbi sa war tax yàq dundu doomu aadama dara yeesu ko alakul kon nañ war suñ kem kàttan ak njabar kon joxe sekkare nag képp koo xam ne dañ koo njabar sekkare ngi nii ci alquranul karim boo xam ni kenn du ko def laa wax njabar di def ci yaram insha allahu taala abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur mooy lan dangay bind suratu yaasin baxda kulli aaya ci suratu yaasin nga dugal ci aaya bii di wa qaddimna ila ma amilu min amalin fa jahalnaahu habaan mansura allahu akbar mbokk yi ñi xam aaya bi ñi ko xam dëgg-dëgg yàlla xam na ko ci kurus sax laa wax buñ la dugalee ci xaadim loolu daa mas jàngale ci kurus jëmmi kurus am na noo xam ni noonu ngay génnee sa bopp ci xaadim ci wa qaddimna ila ma amilu min amalin fa jahalnaahu habaan mansura nga xam ni bu boobaa maanaam da ngay def nii per yi di ko sànni per du ñëw ci yow mais da nga koy sànni da ngay booy weddu sa kii di da ngay génne sa bopp ci xaadim la ko laal fu ñu la mënoon di dugal boo ko defee da nga koy génne boo liggéeyee seen ba pare yow lañ la defoon lépp xam nga lu muy doon habaan mansuura day mel ni ab poussière buñ jël wal ko noonu allahu akbar lépp lu newoon ci yow dafay daal di deñ bu ko yàlla nangoo nag insha allahu taala kon aaya bu ne ci suuratu yaasin nga dugal ci aaya bii di wa qaddimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansura aaya bi nag mi ngi toll ak 1705 la aaya bi toll la man nag fa jaalnaahu alif bi ko xëcc bi nekk ci kaw boobu dama ko indi ci àndal bii boo ko indiwul 1704 lay doon waaye dama ci indi alif boobu moo tax mu nekk 1705 parce que man àndal bii laa gën a doyloo ala kulli haal bu ko defee
fa ja'alna wa qaddimna ila ma'alimin fa ja'alna haba'an mansura aaya bu ne ci surat Yaasin nga dugal ko boo paree aaya bi 1105 la ànd ak xaatim murabba boo xam te ne mi ngi duggee 418 xaatim bi dinaa leen ko tegal ci kaw taal bi ngeen xool ko noonu xaatim bii nga koy booleel muy xaatim murabba bi insha allah taala su ko defee mbokk yi lii nga sangoo ko ci diirum ñetti fan li muy àndal nag day secret bu mag ko solo ko ne dama woo xol lu mbarkeel lool lu am rek ndax secret yi jaroon na ay millions ala kulli xaal ndax boo ko xasee yor liggéey du la jaaxal ci sa yaram liggéey wala kuñ mën a liggéey lu liggéey ba rëy bu ñëwee nga defal ko si sirru bii insha allahu taala raxas nga yaram ba mu set wicc ci ab liggéey ala kulli xaal lépp lu ne woon ci moom ci ak njabar dafay dañ ba set wicc ci barkib ay alquran bi wa qaddimna ila ma amilu min hamalin faj'alnahu haba'an mansura kon ay boobu dara gënu ko màgg tey bokk na ci ay yi gën a efficace ci dindi ay def ala kulli xaal kon yaakaar naa li ma wax leen surtout Yaasin baada kulli aaya nga dugal ci aaya bii di qaddimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnahu haba'an mansura ba pare nga wala ak xaatim bi li muy àndal nag wax naa ni ku ko solo ko ne na ma jokk su ma jokkee dinañ ci def ak laay biir duñ laaj dara sax nit ku ne bu amee lu mbarkeeloo la tolloog dooleem na ko joxe ndax fii lii bu ñu ci doon laaj 1 million sax wala juróomi million sax nit ñi jar na ko ci koo xam ne yàlla dénk na ko loolu waaye nag nit ku ci ne lam am donte aw juróomi dërëm la am wala aw ñaar dërëm mu def ko ca ngeen ñu xam ni mbir mi jaral na ko te yitteel na ko donte nag am na ñoo xam ni nag dañuy xaw a doy waar lool daanaka mooy loolu waaye yàlla baax na yàlla saa borom def barke rek boolem sirro yi ñuy joxe nag képp koo xam ne jot na ci jëfandikoo ko yàlla na yàlla defal ko barke ca loola su ko defee mu ngi ci tawfeex ju kaw njortam insha allahu taala. abonné leen tey aimé de partager de participer di envoyer ay cœur